bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di julli ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam barke maam Seydi maa ngi toog fii tey li may wax ni suñu boroom rek moo ma seede te it moom lay neex sama wax àgg bon ñu ngi koy ñaan yàlla na ñu jubalal li nekk ci mbir mi mooy ca njalbeen ba man la woon ak Babacar Fall ngeen baal ma man maa ngi tudd Ibrahima Diop maa ngi dëkk Yëmbal ñii nga xamante ne bi tey dañu ñëwoon ca fële ca tribunal bi ci sama gannaaw la ñu nekkoon sama gannaaw la ñu nekkoon man ma nekkoon di xeex ak Babacar Fall ñoom ñu topp ci sama gannaaw ca jamono yooyu ñu nekk ci sama gannaaw nag wax fa dëgg yàlla xaw ma woon lu xew exactement ñoom nag la ñuy taxawee ca gàddaay jaaxal na ma lool parce que du procuration du dara loo xamante ne bi war nañ ko fa mën a taxawee ci gàddaay mbooloo la moo xam ne nekkoon nañu ci sama gannaaw ñuy yéeg a ko wàcc dem ba nga xamante ne bi le président Macky Sall def na ci ay décision ne parti bu ci nekk nañ ko satisfaire à 100% ci tënk rek laay wax nañ ko satisfaire à 100%. léegi dinañ leen dolli beneen assiette ci géejawaay bi pour que jàmm am ñuy doxal man daal yëguma ci dara lu dul dama jékki-jékki rek dégg ne waa collectif ñi ñu tuddee collectif parce que man tudduma leen collectif ndax ci sama gannaaw la ñu toppoon ñu ànd di liggéey ma jékki-jékki gis leen ñu def benn groupe bi nag bi ñu ko defee yëgatuma ca dara ñoom la ak quelques agents yu nekk domaine tel que ku mel ni Samba Ba receveur des domaines nga xam ne moom moo ma joxoon attestation false bi ko gars yi joxoon Samba Ba moo ma ko wonoon léegi bon ñoom ak Samba Ba ak waa impôt et domaine ñoo def seen benn link ne parcelles yi ñoom ñoo koy lijjanti noonu la lépp demee parcelles yi nag ña ne ñoom ñoo koy lijjanti seen yoon nekku ci jaarewuñu benn yoon ci famille Ndiobène ñu ne leen dem leen ngeen liggéey lii seen yoon nekku ci yàlla xam na loolu bon tel que ku mel ni Mbaye Tine amu fa dara mu ngi ci biir ku mel ni Cheikh Traoré amu fa dara mu ngi ci biir ku mel ni El Hadji Wagué amu fa dara mu ngi ci biir ku mel ni Bara Sow amu fa dara mu ngi ci biir te ñooñu ñoo jiite mbooloo moomu te plainte yi nga xamante ne bii dem na fa ci ñooñu lañu ko def seen yoon nekku ci dem nañu impôt et domaine yóbbu fa seen benn attestation bi ñu ne Ibrahima Diop moo leen ko defal muy man yàlla xam na ne mosuma leen defal attestation ba mu yàgg ñu ne maa ngi ko bind ci biir bureau maître Assane Dioma Ndiaye boo leen gisoon tey attestation bi ba liir ko li ngeen xamee ne ñii waxuñu dëgg ci loolu daal la ñu sukkandiku jël seeni dossier di monter fu ne ñu dem fa au préfet au kële ba mu yàgg fan yi ñu nga dem ca gàddaay ne dañuy morceler parcelles yi teguñu ko fe bu ko defee ñu avance loolu moo nekkoon protocole d'accord bi mais protocole d'accord bi appliqué wuñu ci dara man miy wax ak yéen day yàlla xam na ne dafa lu ma leen benn attestation
defaluma leen benn décharge buy wax ne ñooñu kat man maa leen nominé mooy tur yi ma fi cité léegi ñoo xam ne seen yoon nekku ci yàlla xam na loolu. léegi nag fi ñu toll nii ak justice man yëf yi dafa may xaw a jaaxal parce que normalement fële waruñu fa avancer dara comme que am nañu benn dossier boo xam ne c'est pendant au niveau de la justice normalement dañu war a suspendre loolu ba justice leeral nañ ñu soog a def li ñu def mais actuellement nii li ñuy def mooy dañuy jéem a profiter te yooyu moom mën na ñàkk quoi parce que tôt ou tard lañ leen di dab bu boobaa nag ku nekk danañ la jox la nga xamante ne bii moom nga moom. Bon, je regrette ci monsieur Babacar Fall mbokk la lépp la am na fu ñu jaar d'ailleurs wax naa ko gars yi nee naa leen su dem ba doon na tey dinaa ràññee kii mooy kan ba nga xamante ne bi lépp lu mu ci manti doon dinañu ko laver ci suñu biiram nekk mais dégg naa aussi déclaration tout à fait li mu fi wax yëpp noonu la je confirme ñale la ci seen dara dul dara loolu nag bëgg naa yoon leeral ko te lépp lu ma fi wax nii dama koy wax ëllëg baax na gars yi. Ils ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Et que les avocats qui en avaient dû verser